asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk di leen ñaan ngeen di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu ba daj fépp ngir lool rek mooy suñu yéene mu ñëpp jariñu ci naka noonu tey mooy suñu ñetteelu leçon ci madda bi di falsafa ñu ñëw ci muxaddima bi ngir vidéo bi bañ di gudd. muqaddima dars bi nag mi tàmbale ci alfalsafa hiya tafkirun aqli naqdi yabxasu fi lqadaaya alkubra allati tuhammu al insan fi kulli zamanin wa makan. maanaam falsafa benn mbir la moo xam ne mi ngi aju ci xel mooy xalaat la boo xam ne nit ki koy def dafay jàngat mbir moom muy jàngat nag daf koy jàngat ci ñaari anam. mooy anam guy tax ñu nangu ne loolu lu ñu war a jàpp la wala lu ñu war a wax la wala lu ñu war a def la waaye anam gi ci des mooy day feeñal ne mbir mi kat waruñu koo jàpp wala waruñu koo wax wala waruñu koo def maanaam day feeñal li gën ci mbir mi ak la ca doyadi nga mën a xam lu baax ak safaan ba mën a xam li gën ak safaan ba teyit mu doon mbir moo xam ne dafa yitteel nit ñi ci bépp jamono waaye ci bépp bërëb. fa hiya laa taxtasiru ala mawduin waxid moom falsafa nekkul ne benn mawdu rek lay traité bal tatanaawalu muxtalaful jawaanib al asasiya lil xayaat maanaam li nga xam ne moo ñu concerné ci dund bi ci domaine yu bëree bëri ci côté yu bëree bëri falsafa daf koy traité bokk na ci thèmes yi muy traité al maarifa mooy lu aju ci wàllum xam wal xaqiqa ak lu aju ci wàllum dëgg al wujud existence al xurriya al axlaaq lu jëm ci wàllum éthique wala adala lu jëm ci wàllum maandute ad diin mooy diine ak fan aar waaye tamit alaqatul fard bil mujtama maanaam relation bi nga xam ne moo dox ci diggante nit ki ak société bi ak yeneen yu dul mawdu yooyu falsafa daf koy traité wa hadihi al mawaadi la taati abasan maanaam mawdu yooyu noonu ñu leen tuddal nekkul ne dafa jékki-jékki rek am par hasard bal tanbiu min asila tabiiya yatrahuha kullu insan maanaam dafa doon loo xam ne dafa aju ci dundu nit ki lu naturel la nit ki di ko laaj bokk na ci yooyu mooy kayfa naarif alxaqiqa naka la ñuy xamee dëgg ndax xel lañ koy xamee ndax ci xawaas lañ koy xamee ndax waaye tamit hal nahnu ahraar ndax ñun am nañ liberté totale wala yooyu ak lan mooy lu baax ak lan mooy safaan bi maa huwa al adl aussi ak tamit hali diin wala aql mutaaridan am mutakamila maanaam ndax diine ak xel ay xarit lañ yu mën a ànd wala ay noon la ñu mënta ànd maanaam ndax diine ak xel dañuy jàppalante wala kenn bu ci teewee dafay dàq morom ci léegi nag loolu wa lihada tuaddu al falsafa tadriban lil aql ala tafkir al amiq maanaam loolu moo tax falsafa ñu jàpp ne kat mbir la moo xam ne dafay nàmm xelum nit ki ngir muy mën di xalaat di xóot wa baxsan daiman anil maana waaye tamit daf ko yóbbu ci lu mu gis rek muy jéem a gëstu maanaam mbir moomu wa majaalan yusaa'idu tilmis ala takwin shakhsiyatin aqila wa waa'iya maanaam dafay jàppale tamit élève bi ki am dafay jàng falsafa daf koy jàppale ci mu def jëmmam koo xam ne kat mbir mu war a dugg wala lu mu war a wax wala mbir daal bu ko gisee da koy jàngat càmbar mbir moomu ba xam la ca gën ak la ca gënut waaye tamit kooku dafay doon ko conscient maanaam li muy def day sàmmonteeg li muy def day xalaat ci li muy def waaye tamit wa dirasatu hadihi al mawadi al asasiya tushakkilu juz'an muhimman min barnamij falsafa fil baccalauréat kon yow mi nga xam ne yaay def bac da nga xam ne falsafa mawdu wala madda bu am solo la ci programme mu bac bi lianna tumakkinu taalib min munaqashati alxadaaya bi umq ndax moom falsafa dafay jàppale élève bi ci muy man di traité thème yi nga xam ne moom lañ koy jox ci anam bu mu ci ayib waaye ci maanaam au profond wa istiqdaamul xujja wal burhan maanaam da koy jàppale aussi muy man di indi ay lay ci li muy wax ci thème yi muy traité waaye di man di ko dëgg maanaam di ko layal lépp lu mu wax rek mën ko layal ba mën a convaincre ki nga xam ne moom lay waxal wala mooy liir la muy bind in wa fahm dawrul insaan fil kawn afwan wal mujtama maanaam
moom falsafa aussi dafay jàppale taalib bi wala dafay jàppale nit ki sax de manière générale ci mu comprendre rôle bi nga xam ne moom la nit ki am ci monde bi ak ci société bi. léegi nag ci loolu falsafa dafa am la ñuy wax ay mabaxis mooy mabaxis asalaasa ar-raisiya mooy yi nga xam ne maanaam falsafa doom yi muy gëstu yëpp dañ ko mën a tënk ci ñett yooyu mooy mabaxasul wujud mabaxasul maarifa ak mabaxasul xiyam ñetti mabaxis yooyu mooy mabaxis asalaasa yi nga xam ne mooy raisiya mooy principaux mabaxis yi nga xam ne li falsafa di traité yëpp dañ koy mën a dugal ci ñetti mabaxis yooyu ñu répété waat ko mabaxasul wujud mabaxasul maarifa ak mabaxasul xiyam mooy principaux yi am na nag ay sanawiya. léegi ci loolu ñu njëkk ci nazariya al maarifa nazariyatul maarifa mooy al épistémologia ñu jox la exemple aswalul markazi kayfa naarifu al xaqiqa naka la ñuy xamee dëgg wa halil maarifa mumkina aslan ak tamit ndax maanaam xam dëgg googu noonu wala boog xam ndax lu mën a nekk la maanaam xam dëgg xaqiqa ñu xam ko ndax lu mën a nekk la ndax dafa am ñoo xam ne dañuy jàpp ne kat xaqiqa nisbi la maanaam kenn ku ci nekk ak ni nga koy gisee wala ni nga koy jàppee. léegi nag bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoo jàpp ne ñoom maarifa ñi ngi koy amee ci xel maanaam ci xel ngay sukkandiku ngir mën a xam ndax lii dëgg la wala dëgg mooy baadu falasifa yaqulu inna al aql huwa al wasila al asasiya lil maarifa maanaam xel mooy mbir mi nga xam ne mooy fondement ci li ñuy mën a sukkandiku ngir mën a am benn connaissance bi moom benn mbir mi ñu mën caa xam dara ku ci mel ne Descartes moom loolu la jàpp. misaal innama taxal masalatu riyadiya anta la taxtamid ala aynayka bal ala al aql wal mantiq bu fekkee da ngay résoudre benn problème boo xam ne ci mathématique la yow doo sukkandiku rek ci say bët yam ci dégg nga ci lan ngay sukkandiku ci xel ak ci mantiq waaye am ñu jàpp ne déedéet xawaas ci la ñuy xamee dëgg ci la ñuy xamee maanaam ci xawaas mooy lu ci mel ne làmb gis xool ñam yooyu noonu ci la ñuy xamee ne lii am na wala amul ci la ñuy xamee daal dëgg-dëgg. léegi kon at tajriba wal xawaas ndax xawaas tajriba mënoo ko génne ci xawaas daanaka ndax li ngay tajriba faaw xawaas ci xawaas nga ko mën a amee dégg nga ñooñu nag dañoo jàpp ne ñoom ci tajriba ak xawaas ci lañ mën a amee dëgg ku ci mel ne John Locke moom loolu la jàpp xaalu al aqlu safhatun bayda maanaam xel benn page la bu vide léegi nag wa tajriba tam la uha maanaam jëf yi ngay jëf di exemple tajriba mooy ngay nu ma la ko mën a waxee mooy ngay jéem a dañ kumpa ci mbir am lu la ci réer nga di ko dañ kumpa ngay def dara bi ngay def mbir mi nga am loo ci xam loo ci xamutoon mooy da nga doon tajriba mbir mi da nga doon wóorlu léegi nag comme xel moom benn page bu vide la tajriba yooyu ngay def tajaarib yooyu ngay def moom moo koy remplir mooy tax xel mi dara nekk ca ku ci mel ne John Locke moom loolu la jàpp misaal atif laa yaarif anna naar taxriq illa ida lamsa maanaam xale bi moom du xam ne sawara dafay lakkee lu dul ne mu làmb ko bu ko làmbee ci lay xamee ne sawara bi day lakke mais bu ko xoolee nii rek première fois wala yooyu mënut a xam ne lii dafay lakke waaw mais pour mu xam ne dafay lakke faaw mu jéem koo teg lu xaw ma la daal am ñu ne déedéet am na ci leneen lu ñuy xamee loolu mooy achak mooy ci sikk sàkk ci mbir léegi hunaaka man yashukku fi kulli shay am na ñoo xam ne dañuy sikk sàkk ci lépp ku ci mel ne Descartes bada bi shakk xataa yasil ilaa yaqin maanaam ku ci mel ne Descartes moom dafa jëfandikoo loolu ñuy wax shakk mooy sikk sàkk ba àgg ci dëgg imaamul Ghazali kadalik ku ci mel ne Descartes ci ibaaram yu siiw yooyu noonu te lii bokk ca biir ibaaram mooy ana ufakkir idan ana mawjud man maa ngi xalaat ndéem maa ngi xalaat man mi xalaat ko existe la ndax boo existe wutoon doo xalaat misaal
qad tashukku fi l-hulm wal waaqi lakinnaka muta'akkidu annaka tufakkiru maanaam yow mën ngay sikk sàkk léegi-léegi ci sa gént wala boog li existé ci sikk sàkk waaye yow leer na ne même yaa ngi sikk sàkk ci gént gi wala ci li am ni mais leer na ne yow moom yaa ngi xalaat gi ngay xalaat moo tax ngay sikk sàkk léegi kon lan mooy hadaf bi ci mbir moom at tamyiz bayna al xaqiqa wa zann wa bayna al ilmi wa ra'y maanaam mën a ràññe dëgg ak njort mën a ràññe aussi xam-xam ak gis-gis dégg nga léegi ñu ñëw ci al wujud wal maahiya bu ñu nee maahiya mooy nuñ la ko mën a joxe comme exemple nga ne maahiyatu shay maanaam dafay xaw a nuroo kayfiya mais ba tey am nañ différence dina leer peut-être ci biir leçon bi exemple ñu ñëw ci al wujud mooy al ontologia as-su'aalul markazi maanaam su'aal bi ñu la ci mën a jox mooy comme exemple nga ne maa maana an nujid wala wa hal lil insaan xurriya léegi al jawhar wal wujud ku ci mel ne Aristote moom dafa jàpp ne mbir moo gis ak am na jawhar maanaam am na lu ko riichal lu nekk ci biir maanaam luy tax ñu mën a wax ne lii kat bu nekkut ci mbir mooma sirru ba day dañ exemple jawharu sikkin annahu yaqta maanaam jawharu bi nga xam ne moo nekk ci paaka mooy dafay dagg kon paaka pour ñu jàppee ko paaka dëgg-dëgg dafay dagg mais li fekk paaka dem ba mënutut a dagg bu mel ne éponge benn éponge boo jëloon nii nga xam ne boo jëloon paaka li ngay def daanaka su réewut ak ni éponge bi di def su boobaa sirru paaka ba dafay dem mooy jawharu paaka ba dafay dem kon